mbay si ñoom gis naa gis naa waa dëkk bi yëpp di leen nuyu gis naa it suñu kilifa yi ñu fi nekk ndool dañuy suñu kilifa ci daara ji ndax daara ji ne am na jëriñ am na kilifa jiital ca suñu nag maam Fatou Mbaye ñu toog bàyyi ko Daaru Salaam Kajoor ak suñu xarit bii suñu nag moo seen pëleen nga xam ni tur bii mooy suñu ñaari mbir ci ba ñu ko defee Thiès kër suñu bàyyi ak Diop mu maam Mbaye Diop gàtteñ man ak moom moo fa bokkal nekk ba ñu ñëwee gàtteñ yàlla dogal keroog moom mu am empêchement man naa fa nekkoon ak sama bàjjen Fatou te ay Fatou Thiam moom bu kuul la ñu fa mën a xam ak la ñu mën ñu waxoon la mu ca mën ñu ñettali ko ndax xam lépp moom ñëwul Alaaji Moussa Diop sama génn gi daf ñu ma sàmma ma ne ko faal mu ma nit mu taxam nit ma ne ko nangu naa ko de mu ma yàlla rek moo bind xam man waaye doomu aadama kese moom mënul xam nit kon tey foofu lañ jëm ak yéen li mu nag waxoon ci wàllu ak bokk ñu wax leen ci noonu li ñu waxoon li ci des keneen ku xam tamana doon nangul nañ la ndax ratt moom ba ratt booloo jeex ratt na mu jàngal ci dama jafe bañoon na ca am mbaa ko loxo waaye nag mën ngaa am lu xam te am lu xam te am lu xam ngeen boo ko dajalee bu yàggee mu du say ngeen woote nag ak bokk wax ñetti sant muy kër maa càngaay kër paate fëri kër dokki waaw dëgg la lu war a mën a am la ndax ñooñu ci li ñu naan ñu wax daje nañu ci ñoom maam histoire nag version kii day wax leen kii wax lii waaye kenn ku ne la sa bàyyi wax rek ngay mën nit yow kon ñooñu daje nañu ci ñoom maam muy nges kër Doki kër Paate Fëri kër maa càngaay waaye teewul nag ba mu dajee ci ñoom maam tamit nag kenn ku ne am na koo féete leen ma lay topp di la wax sa bopp lan ca xam waaye teewul nag daje nañu ci ñoom maam nit yëpp est-ce que loolu daje nañu ci ñoom maam kër maa càngaay kër Paate Fëri kër Doki ñooñu ñu ngi sotti koo ci ku ñuy wax Docteur Diop Docteur Diop moomu ku ñuy wax Salimata Salima la ñu ko jox mu doon soxnaam moom ca Ngolaan Docteur Rella Docteur Xaagaan Docteur Njaag Docteur Jaasuf Docteur Maak Beer Docteur ñu ko doon la ñu wax moom Maak Beer Docteur mooy Njas Njaag Docteur mooy kër Paate Fëri Jaasuf Docteur moo jur Demba Texe Demba Texe moo jur ñu Demba Texe ñu Demba Texe nag mooy kër maa càngaay loolu la ñu wax moom ñu Demba Texe nag bu ñuy ñëw ci réew mi moom ñoo ne ma ñu wax ne àndal na ak biir bu ñuy wax biir Bali Diouf moo tax ñu yëpp ak Biram Bale waaye nga ñu kër maa càngaay maa ko Beer Docteur moom bi mu ñëwee ci réew mi am na fi weer bu tëb ak a bàkku bu demee amal ñu sax ñu ci ñu wax da nga mën a ko defee suñu sa bopp
ñu seet si ko ñu ko foo dëkk mu ko ñu jëloon dama bàyyi ko mu ko ñu ko maa ko dee mu ko fii yëpp mu ko am naa ko fi nag ak mu bëri ak maat dama fi bëgg dëkk dem nañu ko may naa ko mu ko des na de mu ko mu des mu ko da ngay fexe ba ñu jas ko ñu nangu daan ko nag nag mu xat ma ay bëri ak rat ma ñu jas maa ko dee nag daal dem muy wut ca baaj ñu jox ko ci suñu wax Gundeel Jenn mu am ci dëkk Gundeel ak Yaaxal Gundeel ak Baana Gundeel dëkk Gundeel nag moo jël Matar dëkk ak Matar dëkk ak Góor Kumba dëkk ak Maan dëkk ak Fatou dëkk ak Ndiou dëkk yes na ngeen man loolu ma bàyyi wax ci biir kër nag boobu nag am na ñetti buntu kër ndax am na Ngaraaf am na Njaarga am na Daaru boo demee ñoo yor daaru yi di jàllale alxuraan fa nas di jiitu tabaski korte naa la yàlla ne yoon tëb ñoo suñ tubaab yi Ngaraaf boo demee ak Njaarga man ku bëgg góor dangaa bokk ci askan wi dama xam ne waaye askan wi fi bëgg lépp bu ñu wax ak ñoom ñoo tax man jóg na jox ko fa ak doo am ci liggéey ko moom ndax fu ñu mën a taxaw maanaam taxaw ko kenn ku ci ne nag bu ñu wax ak moom di ko fàttali ko ñu wax te ñu bëgg nga ko dégg ñun jabootu Papa Soli Paas ñëwatu maa góogi jabootu maa càngaay maa ngi toog léegi ko wante ma jóg leen laa wax bu boobu mu góorgóorlu na jigéen jërëjëf mu ne kon ñetti kër ngas ñu daaru ñu Njaarga ñu Ngaraaf Ngaraaf ñun ci boppam ñu ngi sox ko ci Matar Ngoone ma doon di Njaay Ngaraaf ñu ngi bàyyi ko ci Matar Ngoone ma doon di Njaay Mbaye Diouf moom Kumba Sey Paam maanaam lan doon rek man ngeen ko jox rek waaye bu ci bu doon wax ji rek day passé programme bi te dañoo filmé Yes continuer leen rek ñoo ngi seq ko Cees kay woo ma wax ndax Matar Ngoone ma doon di Njaay xam ci boppam moo nekkoon sama suñu tur sam tur am sama tabale jëm ak amal jëm ak Maxaari jëm ak Maysa bi jëm ak Fatou bi jëm ma tabale jëm Sall moomu moo nekkoon sama suñu Kumba Fall Diop ci kër Ba Defee waaw Kumba Fall Diop moom Ba Defee fay tur dina ci ko Ba Defee moom lañ jox ma tabale jëm moom ci ma dëkk ñu Kumba Fall ma tabale jëm Fall amul jëm la bokkal na leen daay amul jëm moom da ko ku ñuy wax Koungheul Fatou Ndiaye ci kër Sanga Thiam am ci ñu Koungheul Fatou Ndiaye jigéen Sanga Thiam ñu Koungheul Fatou Ndiaye jigéen Sanga Thiam moom moo dalal la ko dëppoo sax suñu ci Yacine Dieng ci kër Sanga am ca maa nekk ci Yacine Dieng daara ci Yacine Dieng maga ci Yacine Dieng daara ci Yacine Dieng moom la ñu doon daal dëpp si ay superviseur moom fa bàyyi ko mu bat ci barke nag ak ñaar laa yëpp ko amul te moom yëpp te moom da ko suñu wax Mbaye Ndiaye mel na ci ngeen Birama Sene am ci wàllu Mbaye Ndiaye mel na lu Mbaye Ndiaye mel na da ko mën a tuur am ci mat xaar yi ba mu mën a tuur am ñu nekk moom tiri am na fa Birama Sene Birama Sene yi ko demoon dëkkoon na suñu jële ba ay ci maa dëkk jële ma maa dëkk jële ma mu ñu gul moom maa leen gul moom maa laa gul mu leen sawal pap boo demee Njaarga Matar Biti moo ñu Saale Biti Matar Biti Saale Biti Matar
ki wonti na ko ni mo ko wonti na ko na ko na ko mo na ba mo ko ni mo mo gis ni sal ni dal mo ko ni mo mo rek mo ni mo na ba mo na wonti matal bi ni na ñaanal peen mo ko ko suñu faati ñaan mo am ca ma du ki faati ñaan am ma japp am mo yeter al faati mo tax ko mo di Aliou moo gis sama bàyyi ñu nekk ci les kon la fa lo ak ñaan Kër Mathiangaye nag dafa yaatu tëriñ ndax day askan yoo xamante ne moom des ak kër bari fa askan yi ma bay ci kanam soo demee gàttal ñu ma dëkk am na Kër Mathiangaye ñu fa jël te ñu ci kam mooy sunu maam Mathiangaye Diop mu sàmmay samaroon Dramé mun daaw dafa leen Diop maa doon gën a Mathiangaye sàmmay samaroon Dramé moo di maam Mathiangaye Diop sunu maam Mathiangaye Diop moomu moo di Maawa Diop Maawa Diop moom nag moom la joxoon ngay sàll ci kër Demba Coro mu am ca Maka si Diop ngay sàll ak Ndeye si Diop ngay sàll ak Ousmane Diop ngay sàll ak Ndege Diop ngay sàll ak Dagg Diop ngay sàll te si Diop ngay sàll moo di soxna Xadi Caam man defoon bëgg a gàttal ne dañ leen mën a faal te fu mu dëkk mu am ca Adja Ndeye Fall yaay Sénégal Moussa Fall ñu naan di am naa ku ñàkk ayal ci Fall Dagg Diop ma ko toog ñoom Ndeye Baay moo di Fana Sarr ak yaay Ndeye Sarr te yaay Mexe muy si Diop dama leen wax moom it mu am waaye sunu maam Ndeye Diop gàttal dañu ko joxoon suñu askan Mbàkke Diop mu am ca Alaaji Seex Diop bàyyi may si ñu doon ak Mayema ak beneen man defoon góor gi fay Ndeye Fall Maaki ak Moussa Diop ñooñu Ndeye Diop gàttal ñu ne ak àgg Ndeye Diop gàttal moo Mathiangaye moo ko sama mbaa ñu ko daal di ñu jur man ñu gën a tànn gën a bare si nga ñëwaat gàttal demal ñase ngana boobu Ndege maa sekk moo fa nekkoon Ndege maa sekk Ndege bi daa dikki moo ko jur Ndege bi daa dikki même Nal Fall moo ko jur même Nal Fall ma taalibe moo ko jur ma taalibe mu ngi ci bëgg fi ñu ci ma taxay ndem Ndege maa sekk moomu gàttal dem rek ñëpp dañu rek am Ndege Ndeye Diop ak Ousseynou Diop ak Matar Diop ñooñu tamit foofu la ñu bokk ci kër Mathiangaye ci kër Mathiangaye nga gis li kër Mathiangaye askan lay mag lu yaatu lu may waaye kër Ba dafa tëri naka noonu kër Ba dafa it naka noonu kon xam naa ci gàttal kon dafa ñu ubbi rek damay jox sama mbokk daara yi fi nekk ñu ca ñu wax li ñu xam ba ci kanam ma duggaat ndax samay kilifa ngi fi sama mag Alaaji Maam Paate Mbaay mu koy sama mbokk mu ngi fi moo seen sama xarit sama wóolare mu ngi fi dëkk ñu bokk fu daje sama mag ñu fantam ñu ngi fi xam naa bu soobee yàlla la leen di da leen ko dolli ci kanam waaw bu leen neexee déglu man kay déglu li ma lay wax man moom jërëjëf
Allo. Maaleykum salaam. Ah. Waaw dama na ci am ndaje ni ana xale yi fii moom wax fi ñàkk fi wax sax ko tamit waaw mais waaw sëñ Fall sëñ Fall yow tànk yi dem wax sax ni wax jaajëf bakon sa dal ñu fañu dañuy enregistré waxtaan yi ñu mën ko partager ak ñi nga xam ne mënu ñu ñu ko defé ñu ñaan ndax dañu dégg waxtaan nga xam ne waxtaane nañ way mo tax ñu leen di ñaan jéego jubbe merci ñu fañu doom jéeg ñu faatu ba wa yeen nok ñu may nga jëm jigéen la waaw xam nga dafa am nga xam ne bu dee suñu wax man ma ñibbi am sa am na ci day wax ne lay dégg waaye bu mënul dégg ak nekk ak xaalis fu mu taxaw bu dee dégg naa def day dafa teel alhamdulillah Sall Mbacke waa kaay fii sama rek kaay rek maa ma tuuti rek
may ma tuuti rek seetal ma chaise jox ma benn chaise rek jox ma benn chaise rek may ñu tuuti rek bu wees na ma abal chaise rek nga toog sa wet waaw damay ñaan fi mu ne kenn toog damay ñaan baax na rek looloo ñu dañoo bëgg a déglu kii bi waaw aca bismillah ñu leen di sant yéen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu ngi leen di nuyu nuyoo diine bi gën a rafet mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziyaara di leen ban àq di leen ban àq di ñaan yàlla daje bi yàlla ko yàlla barkeelal ci barke Seydou Diop sët yi day seen jaam wàcc na naa ko wax ne ma taala bi ko suñu noomaat suñu yeewu woon lii kër naa càngaay kër naa dégg kër baatu fële carrière mu suñu am ci fan yu leen mu ngi soog am yàlla baax na rek bu ñu jëlee pour seen ñu dem ci mu yor fay ñu ñëpp di ziar yi bu baax ko ñëpp temps bi nag dafa xat temps bi dafa xat xam naa fii kër Mathiangaye rek fi ne kër maa doon kër Pathé Fary ñun nag ñu ngi soog a ñëw ci kër Mathiangaye dañ leen bàyyi xel mooy kër Pathé Fary mooy kër maa doon ñu bokk ci kër Mathiangaye Mathiangaye aussi ma nag Fall laa sant ma kër ma Fall maa gaa ji toog waaye nag ñu toog ci taarix tam ñu ngi ci kër Mathiangaye ndax Maawo Mathiangaye ko jur moo tax ñu Maawo Mathiangaye yokk Mathiangaye ko jur waaye Maawo Diop ak Ngoy Sall Yacine ñu leen di presque li ëpp fii ci kër Mathiangaye ndax ñoo jur Kassa Diop ñu jur sama ndey ñu jur Marème Diop ñu jur ñu sant Diop mu jur may sa Diop mu des ca Gàtteen mu jur Mame Ndanga Diop Mbaye Diop jur Ousmane Diop jur Ndiaga Diop jur Kassé muy maanu Moustapha mii bu mbokk ak ña bàyyi lii maa woo jur ca Gàtteen mooy li sama ngor si wax léegi rek Gàtteen ñu la say xam nga léeg-léeg ñu Gàtteen ñu sant Fall amuñu fa dara bés mu ne ma wax leen ko amuñu fa dara dañ ni yóbbu naka la tuddati maag Fall wala gala mu ñëw Gàtteen waaye ñun waaye diggante ndam rek Fall yoo lañ dëkk nag ak wala ku muy may ab dëkk bari loolu waaw ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di balu ak ñëpp di balu ak ñëpp xam naa dugg daal xat na te man sama bopp danaa xaw a jege di fi mu ne yal na yàlla doole saabu suuf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu su ko defee tool yi ñu doon leen sax ñu doon ko doon daal baax mu doon yokk waay ne kon sëñ Abdoulaye Diakhaté nga xam ni soxna Fatou fii lii la gën a di yéen moo ni wax dëgg yàlla téléphone xam na ni ñi daaw ko manqué moo ni dañ ko fasaale bu baax su doom dañ leen ak yéen bu baax moo leen joxal ak yéen ak suñu daaw Gora Sall ak sëñ Thiaw Pass ak mboolem ñu waay kër fépp ñu doon wëral leen moo ko sëñ bi kon
kii maam maamam dafa bokk ak góor ñoom. Fatou Fall suñu ñaari maamu bokk ndey ak baay man dafa maa génne fóonu jaxate si ñu ko kii dañu ak seen wax rek sëñ bi su ko defee nag ñu teewlu te déglu ndax kat kàddu yi nga xam parce que waa bànn jël suñu njariñ rek lay doon te luñ ci gis daal jariñoo ko mooy ñu teewlu ko jël sëriñ bi te foofu ñu ak bisimilah. yow nag li ma la wax dama ci dellu gannaaw géwalu gàtteñ bu dee xew waaw dogal noonu damay dégg rek waaye li jëtuuma leen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa Kër Mathiangaye Kër Madiou Kër Baye Faye ñu ngi leen di wax ni assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu ngi jël suñu loxo bi di ko teg kenn ku nekk sa loxo di la siyaare ci bis bu bari yi bis bu tedd bi bis bu màgg bi di commencé ñëw ci Cheikh Ousmane Mbacké ak mboolem ñi ne ci biir baas bi ñëpp rek rawante na sama mbokki waa Poul yi maa ngi ànd nag ak sama mag doon mustu ñëw ci rajo ñu ko wax Cheikh Ibrahima Diakhaté tey la yàlla dogal mu agsi ci bis bi moo tax ñu koy ràññee la pour bëgg ñu bokk ci mbir mi ñu dajale di ay yu bari nag yi yoo xamante ni ñoo la koy defal daa jëkk di ndigal yàlla di ndigal yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu doon ko ndigalee ñun ñu defal ko sunu baay ak sunu maam ak sunu ndijaay yi jiitu di ñaan yàlla yërëm leen alquran ji leen jàngal sunu borom jotal leen ci yoon ba ndax wax na yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax leen nit ki bu faatoo ba mu bokk ci armée ñaare saa bu ko ak njabootam ñaare ne dafay puukaraaw ci kaw bu mu dendal sunu maam yal nañ puukaraaw yal nañ ndamoo te bu ndamoo yal nañ yàlla fay te bu ñu yàlla fay yal nañ yàlla fay ñu ne tamit ñu leen ko defal te ñu ngi fekk woon daaw te fekkewoon ko daaw te ñu ngi ren ñu ngi leen yàlla kàttan ñu wéral leen di ci ràññee la sama maam sëñ Gouye Sarr ak sama yaay soxna Fatou Fall Koul bëggoon naa ñu daa dem ba ci yow ñu am ngant ñu bu ñu tey nag ni sama waxtaan mooy li ñu fi dajale tey ñu fi dajale lépp li aw yu ak teranga li jëkk ci li ñu tegtaloo mooy li alquranul kay wax sunu na wax ni wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba sunu borom wax ne ragal leen yàlla ragal leen yàlla yéen sama jàmm ndaxte man kat sama borom dama leen a wàcce ci kaw suuf est-ce que wàcce gi nga wàcce ci kaw suuf dama leen fa wàcce ngir ngeen di yàq rek est-ce que dama leen fa wàcce ngir ñàkk a nekk ay li ma leen di laaj ci jëkk ci ëllëg moom ana nan ngeen jëkk woon seen mbokk incha allah ana nan ngeen ko jëkke woon ana nan ngeen ko taxawoon kon suñu borom dee leen ko laaj ëllëg ñu ngi sant yàlla baax bi yàlla kartan ñu leen ba ñun suñu lépp taxaw ci ngir fas yéene jóg ak mbokk kon yal na yàlla kartanal ba buñ ko nag wax ne alquran dafa wax ne fa hal hasibtum an tughallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika allazina la'anahumullah fa asamma wa ahma wa absaruhum suuratu Muhammad suñu borom wax ne adduna sii ba leen wàcce de wàcce bi leen fa wàcce mooy ngeen jokk seen mbokk te rafetal képp ku ko yàq kat baa nga ñàkk koo doxe ëllëg dina bokk ci rëbbum suñu borom te ñu yàq seen mbokk seen digganteeg seen mbokk ëllëg suñu borom daf leen di
gumbal ca yomal xiyam ba pare tamit daf leen di taxal ba pare tamit suñu borom daf leen di rëbb waaye fii ku ñu nekk ci jokko ak mbokk ak nuyoo doon bu taxoon maanaam ngaa woote téléphone daal di ci ñëw waaye li mu jëm nag maanaam boo ko yóbboo man cee xet sa njaboot ñu daal di ñëw kon yàlla dimbali bari man koo taxawee yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ni simmu arxaamakum wala bu xalaat ne leen bokk seeni mbokk te dëgëral seeni mbokk doon ci am nuyoo kon ku ñàkk mën naa jokk mbokkam ku am mën naa jokk mbokkam ku yore de mën naa jokk sa mbokk ndax yàlla dafa ne simmu arxaamakum wala bu salaam kon yàlla may teral ñu mën koo jokk ba tey nag yonent bi alayhi salaatu salaam noonu simmu arxaamakum wala bu salaam day inna rahma sibru min arrahman fa qaala rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wajhu wasilu wa man xataa xatuhu suñu borom wax ne dana wax ne ak mbokk bi ko suñu borom bindee dafa jooy xaaju jooy suñu borom ni ko lan moo sama jooy mu ne ko damaa xam ne sàkku nga wante bu ñu jooy suñu borom ni ko mu ne taxawee jooy nga xam ne ku lay bokk ma jox pour xam ne kuy la borom pour nga ñu yàlla kartam mu mën ko jóg ba tey nag yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne sil man qataaka wa axu illa man ashaa ilayka wa xul bil xaq walaw bi nafsika bokkal sa mbokk te boo ko jokk na ko jokk ci dëgg te rafetal ko te boo ko rafetal nga rafetal ci dëgg donte dëgg gi daa aju sa kaw moo tax am mbokk ñu bàyyi ko ci sa waajur ñu kii saraka bi nga bokkal ndey ak bàyyi sama bi nga bokkal ndey ak bàyyi kon ku jokk ak jàmbur day fekk ak ñu am ak man am ak kartanam waaye saa bu loolu jëppee rek sa mbokk bi di mat ci man mooy kiy jokk ay mbokki jàmbur kii wér mooy kiy jokk ay mbokki jàmbur waaye nag yii jaar saa bu manqué ci yow rek nga delluwaat sa bopp boo tawantee ñu delloo la boo ñàkkee ñu delloo la kon nekk gi ci nekk yàlla na yàlla kartale ba lim ko man ba tey yonent bi alayhi salaam dafa wax laa yadxulul jannata xaati'ur rahim ki nga xam ne ñàkk a jox ay mbokkam ci diggante ak ay mbokkam ëllëg du bokk ci ñi dugg aljanna yeneen ci yàlla musal te jokk ak mbokk ci ak rafetal la bàyyi ko rafetal bi mooy ëllëg boo fi nekkee ñu am lu la mën a nekk boo bàyyi ko man am na nekk te ci ak dégg-dégg ak ci gis-gis ak ci xoolin gis nañu ba tey ci biir nit ku bàyyi ay mbokkam gàddaay lu yàgg ñu ngi si la bu ngeen si gën si lay rafet nit ku dem lu yàgg jokku ay mbokkam ñoo mbokk jàmbur bis bay ñu gën si ñu ngi sant nañu ñu bàyyi wax du ban kàddu yi daal dafay dem yonent bi alayhi salaatu salaam doon man kaana lahu aqaaribu du'afaa man kaana lahu aqaaribu du'afaa kenn ku ne da nga am ay mbokk yoo xamante ni yàlla dafa dogal bu doyet doyet nag mën naa nekk ci cadre wér mën naa nekk ci ak ñàkk mën naa nekk ak ñàkk mu ne kum ci man di doon walam yaxsa ilayhi wa yasrif sadiquhu ila al-xayr lam yuqbal Allahu minhu shafaqatuhu wa laa yansuru ilayhi yawma al-qiyaama suñu borom ne ñoom boo ñeentee fonk ñàkk doyru yéen moo leen lii moo mënta def ci àdduna ak lii moo lu mu rëy suñu borom def na bu xool loola bu jàpp loola bu ko jëfandikoo te nga wax ni jëf lu mu rëy te bàyyi ko seen mbokk àndoo ko ñoom bu bokk ci yoon yi jëm te ay yu bu ko doomu aadama def ñu yàlla jëlee lii la tax kon yàlla yàlla kàttanal ñëpp ban gën a mën a jokk seen mbokk tabaxal ko tey ñaan yàlla suñu borom dimbali ndimbal bi mooy bu fekkee ko ak ba day bari képp ku fi ñëw indaale fi taxaw suñu borom saafara ko képp ku fi indaale ñàkk suñu borom saafara ko képp ku fi indaale njaqare àdduna yéen xew lu mel ko yàlla ko saafara te ñu ngi ñaan kàttan suñu borom dimbali ba gën koo mën a jokk ci saahir ak ci baatin bi ko xam mooy nekk di wax ni ñu ngi ñëw suñu mbokk gàtt yi ñun nag yow daanaka gàtt ngeen dëkk ci suñu ko yaay waaye ñu ngi dëkk Mbakol ci Jaxate mooy suñu cosaan li ñu boole ak njëb nag mooy gàtt yi
may ko jóobu suñu ñoom xam naa ne ñu ngi ko gën a xam bu ñu jàppee tànn bi dinañ ko leeral ba mu bari incha allah rabbi ñu ngi ñaan yàlla nañ ko dajewaat déwén wax na waa daxawaa daal alhamdulilah in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqi illa billah jërëjëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله mbokk yi ñu ngi am mbégte lool di leen dalal ci ndaw ndax caat bu dalalee ay magam war a dégg ku fay mag fekk si dafa war a dégg ndax man dama noon matalaa yooyu nag dooti topp ca bànni koy topp kon ngay caat kon ku dalal say mag war ngaa am mbégte wala ma maa wax ah loolu nag ñëpp képp ko fi teew ñëpp xëy na yàlla nag ci ñu cërale ñu moo tax il faut que ñu am lu ñu ci tudd ñun seen Ousmane Mbacke ya nga xam ne daa bokk ci yaakaar yi kon ñoo koy jiital ci biir ñoom di nuyu suñu baay chef de village ak chef de village yi fi teew yëpp te jóge ci dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër ak dëkk yi nga xam ne waa njabootu Pathé Fary Béti ak Mathia Laye man nag sama wax xam naa ni li ma bëggoon ndax da ngeen maa fekk si day yoon ma wax ci Fary Mbodj moom ci njaww rek ndax man li ma bëggoon mooy ñu xam njëriñ ji ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fi nekk te jóge ci Pathé Fary ndax Pathé Fary ci li ma maa wax maa ngi mar njaay góor ñu biir ñu koy njaay mu jéem ma ko ci jigéen mu doon koy bu dee wax nag sama ko ci ñu ko man ci maa ngi leen njaay bu ëpp ñu ko jëm njaay maa ngi mar njaay bu daal biir jinne faat na biir na jëm ba tëgën na jëm ba tëgën moo liggéey moo jur saa yu séeréer moo di ko digee biir ci njëriñ ak wàllu nga jëm ci njëriñ mu jur ndaw sa xuja boobu mu jur nag lu tax ñu koy wax xuja mooy xuja doon ci ba nga xamee ni ba tabara am tam dañ nga moo ko jur moom la jël moom la dina fat mu jël am ci ndaw sa xuja moom sa xuja moo jur na ko bu omori ak béykat jóob ak diggéen xuja ak daaw jaay ak Mademba Masamba ak na ko bu maram ak na laamin jóob ak diggéen xuja man mu ndaw diggéen xuja moomu may wax mu ndaw moom bu ma gënee wax il faut que ñu tudd ci Modou Ndiaye Ndiaye Kawa Ndiaye Fatou Ndiaye ak Waly Ndiaye bi ñu juree may sa xuja teg ko ñun wax Béthio Anta Yaxa Béthio Anta Yaxa moo jur la Birima Diouf moo jur Khady Ndiaye Naray Saliou Diop ñu ñëpp xam fii ak Mor Diop moo toogal Njaw
ñoom jurit danañ dëkk dana toog di oddego ak ceeb nga mën nga toog di mën a am jur mën nga rek laa ci ñoom jur maggen ba booloo mu bokk ak jinne bàyyi mu jël bàyyi góore lee toog fii mu jël Serigne Fass Diop ñi nga xam ne ñoom fii bàyyi ceeb la lii di wax ak yéen fii bokk ci seen biir mu jël Maram Ngay mu dem ñu ko ma demoon ñu ko kon ñu jënt ñu ko xoolal ñu jógee mu jël ak ci Diop ca Ndiaye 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 Maguette Diop Maguette Diop mooy Boye Diop Maguette Diop moo nekk kooku di yaay général yi sa Sénégal ak Bintu Mbaye ñoo ca Tiwaawan ñoom ñii la day ànd ak Diop ñu teg ca may seen ginnaaw war nañu boo leen fee ca Makka Diop ñu di fa ak laay lak jigéen ak boor lak jigéen boor lak jigéen ñi moo di bàyyi béykat ñu ñuy wax ca Thiès léegi ma ko di Mara li ñuy xool ñi nga xam ne ñoo ñu pour ma ko di Mara léegi waaw bu baax ma ko di Mara nag léegi waaw waxtu tudd Matar yëpp moom ndax ma ko di Mara mooy Mara maa ngi leen di jël itam am na fi ku fi ñëw moo jur Mor Yacine Diop ñoo nga xam ne mooy dafa doon kenn fii ci biir àdduna kon lii ñoom ñoom ñi nga xamante ni fii ñoo doon doole waaye gis nañu ki ñuy wax nañ sa kuréel waaye ku ci dee ci tudd ci matériel antengende bi bii ci ko dootul wax waaye xam nga ni ñoom ku ci dee ci loolu tam amoon na doole baay bi ñuy wax Ngoda Latyr ma doon ay tax ay jikko te moom mooy jur na Samba Ngoda Latyr yam yëpp jur kooku jur te bu jur juraale Ngoda Latyr mu ndaw mu jur sàkko ci mu jël maam boole lu yëpp ko waaw loolu itam wane ni kon dafa mel ni ñun dañuy waxal waaye ñun ci def ñu bu yàgg li ñu def mooy tax na ñu ci way nag na ñu toogoon ñoo la ñu jëlante ci seen biir waaw boo ko seetee bu baax la ku ñëwee ci jëlee fàtt na moo ko jël ak fii mooy sa ko jël mooy sa ko jël mooy sama maam directement waaw moo jur sama maam li jur sama baay waaw man loolu fa jur mooy sama baay ma ko du maam di baayam ak sama ñu ngi jël itam ñu ngi bëgg ci jëgër xujja ñi nga xam ne ñun may sa daal di ñoo jur sama yaay kooku ñoo jur sama yaay waaw jur dëggal Yaasin ma ca kóol kon fii la ak foofa kon ñun ñoo dese waaye ñoom dañ leen di doxal yëpp ci doo leen ko matal li nga gën a bëgg leeral daal moo nekk loolu pour nit ñi xam ñu jëloon tëddee beneen def mooy mu jàpp ni parti fan moom yàlla la ko fi parti fan mi ngi njawoon mu ngi ma léegi nag fii la place bii mais mën naa leen ci diggante bii ak Doola tool bi mu ne waaw ci tool bi mu ne ñoom mën naa koo wane am ay mandarga tam nag ñu ngi fi kon loolu daal ne ko kuy dem yóbbaale ñu jëlee moom ci parti fii nekk national jaajëf jërëjëf maa ngi ñëw jaajëf jërëjëf moom ñu nekk lool jërëjëf boo xam ne ñu ko bu ñu gisee bopp yi ñu ngi bu baax ñu ko
sëriñ moo ko jox ne yàlla teg ci bopp dëkk bi di nga teg sëriñ Talla Kane muy imaamu Yaatu di nuyu sëriñ Ousmane Mbacké moom si Cheikh Khadim moom Thierno Ibrahima Faty Issa moom xale ba ma doon tësaali moom bànnee si waaye nag soxna Wala ak caar la moo fay ma ko def dugg na maanaam demal na diye di nuyu Abdoulaye mu ngi leen njabootam gi yëpp waaye nag di nuyu Serigne Mor mu jëloon kàddu gi léegi di siyaare nag sama man man Paate di nuyu sama rakk saa ngóore di ko sant ci kàddu yi ak rafetal bi di nuyu nag ñi nga xam ne nag dina ñëw dama ànd ak ñoom te it ñoo leen ni Kër Mathiangaye mooy siège social bi diggante nag ak Goussamba ak di doon jiite ko anante xale yi am naag saaw ak góor bi nga xam ne moom la baara yoral lay borom dëkk anante Cheikh Mbacké Diop moom Baye Thierno Diop la yàlla teg ci bopp gëti muy chef de village te ni ñu ko waxee rek noonu la demee yii mu naa taaga ba mu ne waano moo jur tan yirim ak ngoy yirim tan yirim mooy kenn parti Fatick gépp ngoy yirim moo nii ma dem ba ngoy mu sant ci gétt nag ba mu ñëw gétt nag la ba mu jógee waano daabaan nañu dëkk nekk ci Banjul sa xañ fa wa dëkk ñoom gétt nag dañ leen fan leen day ñaar ñu fan leen Magoy la ak ma dem Magoy Magoy nag moo dëkk fan fan leen yàgg nag te ma dem Magoy fan ma dem Magoy ba mu faloo rek la sax ci biir fan moo tax dëkk yëpp fukki law la ak ñeent bu ci gëtt nag ginnaaw gëtt rek bu sàmmati Lala Baccoorin Diop Ngalaan Baccoorin Diop Jambar Baccoorin Diop Fargo Baccoorin Diop Lala Baccoorin Diop ni Baccoorin Diop lañ ko ma nga dal moom Jaasa Baccoorin Diop moom ñu Texe Jaasa moom ñu dem ba Texe li ñu dem ba Texe moom ñu càngaayu gu mu di ci ma càngaayu waaw Thierno mi yabal ñi bàyyi ko nga tey ma koy def dugg nga ne ko dugg la ñoom maa pële ko ni moom saa moo leen doy moom jëlaat jàpp teen ci imaar ngeen yëpp moom ma def na waaw bu wala ni bàyyi ko buy samba baaba yabal ko Abdou Maram Gueye Abdou Maram nii fële ca Rubu nii fële ca ma dem koy jël ko su ko defee ngay bàyyi ko def da ngay fi ñaan ko yëpp nga doy tànk benn bis ca di gis jëlaat boo baj boo rek ñu ma fay jàpp mu ñëw gëtt nag di tëgg bu yàgg mu ne man sama yu gën di ndax maa sama gën di ngay ñëw boole yi waaw dëgg dëgg ñu wax du maa damay dem ba sama ji nekkul ma sant ko ñu fa fii ñu xam ne sa lay dem bi ñu ñëwee fii bu Samba nekk tey la ko dundul soowu mu ngi wax ko ma doon ma ko gis naa ko man ko ñu nekk ba sa ma ne ko fa Samba dénk dëkkam bi dama faa dem dundul feeru ma ne ko sant ko ma sant ko def fa ñetti néeg
maa la ko may ci Abdou Maram Diop moomu nga laal sama am damay laal fa rek macha allah. ma ne ko loolu tudd dëkk bi loolu ko Samba def nga ko loolu tudd Samba dénk moom dëkk moom lañ dëkk dénk neexee ci ñeenti dëkk coono ba dikk fa dëkk ba raam ma ne ko Samba ba fi dëkkal ak guy ji na la fekk waaye mooy tudd dëkk bi muy guy Samba dénk bi guy Samba dëgg la ko ci cóori da ko pele cóori am ci ngeen pele cóori mooy doon ngeen pele cóori nag mën na koo xaritaam ca peex am caali xaritaam ak pende Diop am ñuur ak joor da ko ajaraam ca góor a amee da ko maa jigéen si am ca du manam ak du manam dañ ko yàkkatale manam bu te manam bu buur da koo yàq maa jigéen si dañ ko yóbbu mbeex mu xeex maam ci ko faay maa jigéen ak alsaan ma ci gëni ñoo waxat ndokkoog du manam ni ndokko ngir ci buy sàmba maam ci mbokk manam maa jigéen teel a génnaat na ni jële manam bu mag dem ko ko dugg ba yàq bi leen bi ay maa jigéen dugg am na nii may ñaari tànkay tànk foofu ndax may seeta di ko daw njaay daal maa jigéen si taxaw mooy jóge ko mooy ak dina albaaba jox tane leen doon albaaba jox tane saa ci doon tane ñu la kër paate fa loolu kër ma càngaay nag moo kër ma joor moo gën a yaatu ci Kajoor kër ma joor la sant Fall ngir teel na ñaari téeméeri penc yu manqué dem yéen penc boo dem Fall lay sant kër ma joor lay dëkk kër ma càngaay njërital na ñaari téeméeri penc yu manqué dem penc ba dem joo lay sant dëkk nag muy Samba Sidi Mandela Ndongo Tambalaxa Cissé Leewley Buufo ñëw ci ndàmb kër ma ndàmb ko ne dafa am ko ko waxe ne la seen mbay ji ay yooyu tes yëpp li ma ko ci ko rek dajale nag askan wi ñu ne kër ma càngaay kër baate yàlla ba coono nga ba nga ba coono nga ba nga ba coono du ci dara mu ngi tëddal yamba ma la du drama ma lu du ci drama mu ngi góolam góor ke yaa xam ke nga jare ko ñu des ak baat xam nga dama koy mal sax ndax ci lu jot na lii dama Abdou kàddu gi comme ko war a def rek mu teg ko ci seen loxo soo jox la kàddu gi ba ci kanam wala la ci des ba ca kanam dafa leeral waxtaan ko ci biir jërë ngeen jëf
ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuma kenn di jiital ci numéro bi suñu njiit bàjjen Mati Diop bàjjen Mati ñu ko nuyu bu baax a baax di ko ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam moo ma jox kàddu gi pour ma waxal waa Ndakaaru ci kàddoom di nuyu moo kàddu gi suñu déglu suñu njiit di nuyu Abdou Fall ñu koy nuyu di nuyu suñu secrétaire Khadija Thiam ñu koy nuyu bu baax a baax waa Dakar jigéen ñi Khadija ñu koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu ñëpp nag lu ma leen su ma limee rek xëy na temps bi dafay doon bari di leen sant di leen gërëm bu baax a baax waa Ndakaaru aw ma seen fay ndax dañu naan jël jiital ma te ñoom ñi fa nekk ñëpp ku ci nekk mënoon ngaa toogee comme kàddu gi may waxee mën a toog sama place wante ñu jël ma doy loo ma lépp rek bëgg ak mbokk li mu bëgg ci mbokk gi nag ñoo ko xam yàlla na ko bëgg yàlla suñu borom defal leen ko ca kaw ca kanam tànki kanam rek wante du am tànki ginnaaw ñu ngi ci kontaan bu baax nag ci suma àndandoo bi nga xam ne daaw bu ñu ñëwee Daaru Muxti lañ ko commencé am ci passé bu baax na ku ci nekk gën laa bëgg boppam ci li muy def ci góor mbokk kon loolu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci àndandoo jàppalante dimbalante xamante ci biir mbokk ñu ngi ci bay suñu waar bu baax a baax di ci def suñu kéem laay kàttan social bi nga xam ne tamit moom la social bi nga xam ne moom la defoon Pape Balla Diop ne ko ñu loxo Pape Fall moo xoolal ma waa Ndakaaru li leen jox nan lañ koy seeree man ko jox ma rek lay jéem ñu xool ku ci nekk da ngay liggéey ñu topp ci as tuut jox la nga di ko dimbali ko amoon dot ban ñu joxoon di ñëw ñëpp zéro na ku ci nekk lañ la joxoon ba ku ci nekk am nga loolu tegoon barkeelu kon boobu ñu leen koy sant bu baax di leen gërëm di wax ci kaw ca kanam rek lu baax suñu àndandoo bi ñu am tànki ginnaaw tànki kanam rek lay am ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag bàyyiwul kenn mbokk bi ku nekk daal yaa ko gën a bëgg sa morom ñun waa Ndakaaru suñu mobilisation bi ñu def ah ñun ñu kontaan bu baax a baax nag di sant ñu boole ci askan wi ci mbokk bi bëgg na moo xamante ñëpp nag man li ma ci xam ko ci mbokk gi wante li ma ci jot a xam sama xol seet na gis maa ngi leen di sant di leen gërëm aw ma seen fay yàlla mi am fay yàlla ma leen yàlla fayal am maa ngi sant ñëpp di gërëm maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci loxo chef de village suñu liggéey suñu papa El Hadji Ogo Diop mu jàllaleel ma ko ci mbokk yi fi teew yëpp ñun waa Ngéwul am nañu mbégte ak contentement bu baax day ji dalal fii waa kër Pathé Fary kër Mathiangaye kër Madoti kër Pathé Fary kër Mathiangaye kër Madoti ñett ñooñu tey ñoo fi daje kon ma ni tey Ngéwul dajal na Kajoor dajal na Sénégal ñun waa Ngéwul nag am nañ ci mbégte mu rëy am nañ ci contentement bu rëy ñun nag dañ cee bokke ñaar ndax ñun danoo jur luutoo jur danoo jur ñu bokk waa kër Kulikoor sunu maam bokk waa kër Mathiangaye ngay yiram Penda jur ko mu dëkk Guy Samba ñaari côté yooyu yëpp dañ cee bokk di profité ci occasion bi nag di leen jàllale nuyoo soxna Maguette Diop mi El Hadji Mor ngay doon wax léegi di yaayi général Maïssa Sene Ndiaye tey jii bu doon góora Ngéwul gii moo koy moo mag ci kër Pathé Fary nee na lii bu ngeen ko defee moom ngeen ko defal ndax moom la waral ma ngi leen di sant ak a gërëm di leen wax ni muy guddi muy bëccëg famille bi lépp lu mu bëgg ma ngi ci seen ginnaaw ndax kër ñun ñoom maam lii nag lañ xamoon
muy àndandoo xàccandoo dóorandoo kon nee na mu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax ndax lii moom ngeen ko defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërëjëf Cheikh jërëjëf kon loolu tax na ñu kon kenn sax mbokk bi benn mbokk bi bismillah benn mbokk bi bismillah président Mbacke boo waxee kaddu moom la ñuy présenté njabootam. Soxna Mbacke ñëwal. Bismillah ñu continuer bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bu ñu sant yàlla di ci yàlla di sant Xaadimu Mustafaa suñu bopp yi maa ngi leen di nuyu ci turu waa Touba te na ngay bàyyi xel ñëpp ca bopp ba ak day am sa bopp ak ñi mu bokkal liggéey ba di sant yàlla di sant yonent bi di sant Sëriñ Touba ñu nu boole ci askan wi ndax askan wi ñëpp a ci kontaan ñëpp ci bëgg a bokk man nag maa ci raw man dama ci taxawee métti ndax man ñetti tànk laa ci am ndax am naa ci kër doo ki tànk am naa kër maa ci ngay tànk waaye gewul la man ji la sama yaay waxal loolu ba kaw de. gewul la man ji na sama booye bu ko ni ko sant mooy sa maam. moo jur Massa Diop moo jur mu di laan mu jur Xadi Diop sama yaay jart ku sant Diop ci ngewul lam gi rek yàq sama yaay bokk baay ñu fi nekk ñëpp ba ma mën a moom Cheikh mi bu ko neexoon jaay bi may sant bu baax a baax a baax a baax nag samay bokk di sant sama bokk yi kër Mathiange yi mu nekkal bu baax ñu bu baax ñu mag ñu bëgg seen bopp ñu nangoo liggéey ñu nangoo di ca jiital Mor Diop jëw ni ñeen di jëbal Modou Fall Diop di ca jiital Cheikh Fall di ca jiital mbooleem rek ku dëkk kër Mathiange di nekk ku baax amul fa ku am def wala ku am def du góor du jigéen ñëpp a ñu baax te bëgg seen bopp te bëgg seen bopp ndax bëgg seen bopp a tax ñu bëgg ma man ba lépp lu ñuy def boole ba ci ab jaam doomu laa dañ maa moom war maa may mënoon nañu ak may lan la yoreel waaye ku ma ci gis ñu ma bokkal ndey damay bëgg a far war na waaye ñi sama nijaay bi noonu lañ mel ci man yàlla nañu gudd sant ci turu waa Touba daal man maa ngi sant maa ngi gërëm ci turu Nogay Baye Fall ci jigéen ñi Mor Diop jëw ni ci góor ñi ak Ndey Assu Diop ak loolu Fall waaw sama sang yooyu waaw ñoom daal wax nañ ni kontaan nañ ci seen kër maam bii ndaje mi neex na leen man nag gis naa ci sama bopp ñaar fukki yoon ak juróom-ñett laa ci sam ci ndaje mi ñu ma yónnee ba noppi man damaa gis sama bopp ndaje mi ndax li ma ci bokk a bari di leen ñaanal gudd fan ak wér di ñaan yàlla ñu di ko continuer di ko continuer di ko continuer ndaje mi kenn amul looy xebat wala looy si te ku ne bëgg naa bokk ci askan wi ku ci bokk rek bëgg nga cee bokk kon nag di leen ñaanal yàlla ndaje mi yàlla nañ ko def téeméeri at di ko def ba sët yi di ko def ba doom yi di ko def sët yi di ko def ndax ndaje mi leer na ci sikk amul macha allah man de li ñu doon wax bu mu sañoon bu mu sama njaboot yëpp laay àndal ndax boo na la ko toolee ñu te xam naa ne mënu maa wéy te xam naa ne lii bu ñu jeexee bu ko gone ni téyewul day yàqu te gone yi dañ ko war a téye ko gone yëpp war a ñëw sama benn doom nag laa àndal muy Cheikh Mbaye Guèye ma nga ne waaye boo liggéey pour ñu moom dinaa la indi ndax lu baax kenn bu ko bañ ñu tuddee dem bu ma sañoon nag gone yëpp ay ñëw soobee yàlla kon nag asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi jébbalu nag ndax xam naa ni mën a wax taxul mu wax loo ma samboo ma ak faale ma rek a tax mu wax ma waaye mën a wax taxul mu wax loo ma jërë ngeen ñëw. Seyra Khadija Tuma di la ko sàmm ngor fi nga dëkk de. waaw. ak am. xam bilaay baax rek a tax ngeen may wax loolu de waaye xam ngeen ne daa ko ma fee wax ah nan ko waaw waaw. salaamaaleykum jërëjëf Sina mbokk bi di ko rafetlu Cheikh Moussa Pam bisimilah su ko defee le premier septembre ci sa
asalaamaaleykum mbokk yi. waaleykum salaam. maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen nuyu te di leen ziar te di leen ñaanal jàmm tawfeex ak taysiir fekke woon nañ ko daaw ndeysaan dem daaw si fekki sëñ Maam Thierno barkalla ñu fekke waat ko ren yàlla ñu fekke waat déwén maa ngi nuyu kilifa yëpp di nuyu sama banque yi ma ko dajale sama nijaay nga ñëw léegi ak sama doom sàngo ni ñëw may wax ni askan wi kër maa càngaay kër Pati Fari kër maa bokki tam ñu doon askan yoo xam ni ci réew mi tubarkalla yaatu na lool dama naan bu Sénégal doonan bis bu ngeen ñawloo mu jeex macha allah waaye nag ku fàttale la fal da day folleeku soo gisee Sangoné sunu mbokki bopp yi sunu géer ñii fu ñu nekk fan ñoom sunu maam yi ñoo fasante woon kóllëre dëkk boo ci dem ña nga nekk seeni géwël kon da ngeen di ñaanal rek ak taxawaay bi yàgg li nga wax fii léegi rek ci kër maa càngaay kër Pati Fari kër Mamadou ci jox Sangoné doy naa yem ndax xam-xam xaw ma bokk ci li la sa baay jàngal macha allah tari nga ko asamaan yi man nag maa ngi juddoo Koul góor gi Mor ndax ñang mooy sama baay ci Koul yaakaar naa ni fam la ma xam dama ko xam waaye xanaa ma topp ci di fàttaatu rek di nuyu nag sama bàjjan yi ma fi fekk ci dëkk bi man am naa contentement bu mag ndax dama fay fekk samay bàjjan Maguette Diop ak bàjjan Tiga Diop ñi nga xam ni maam Ibra Degen Tanor moo leen jur ci Koul Ibra Degen Tanor yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko masam nga la jur ko ci Koul ma ko Degen ko jur ko Pati Fari jur ko gilli ñu jur ko yëpp nga ne jee jax ne jur ko ilo fa am ko ma jot maram ndaa bu dem baane aw mbay ni yore Koul tan yi ma passé yi ma gilli yi ma joor yi nga xam ni Ibra Degen Tanor mooy mbokkum Sénégal Degen Tanor ndeyam xëy ndaat nag wàcc ko am fa Ibra Degen Tanor ak joor mo Degen Tanor mo ne Degen Tanor ak affaire Degen Tanor Tanor fa sa ko ñaaram jaay ba ci wala lu mi ci ten sawaro bari wi waaye waa dëkk bi nag maa ngi leen di nuyu bu baax a baax nag di wax ni barki démb la ma sama bàjjen Maguette Diop woo may sama doom ji waay Diallo mooy xam ndaw ko bajaan ji ndaw boo ko jur ko fam ko ma jor moom daal bu dem naa awa may ni wala pour Gifat aku ngajar melangganku, udah mana omai melolehku tiada jasa. Gifat aku ngajar melangganku, terpada beryada. Sama
waaye Mama Cande Diop bu nekk si woon bu ngeen sopp waxin Mama Cande Diop ñu dina xob mbaay bu nekk suuf loolu na leen Mama Cande bu tëddee nelaw Cendu Faal màgg na ñu dina xob mbaay bu nekk suuf boo demee defal ko ñaari bi leen Fade Sali Diop bu tëddee na nelaw ñooy maa doon ki bu tëddee na nelaw njaboot gi màgg na ki nañu fas naari góor yi kuma ndeyam ma ndey ku ma ngi tee daa seen ak yàlla góor yi bokk ba jël seen mënu yëpp laalo du xamaale seen waaga mu la jur gi yeeg bi kon doy ndaw moom ci maam Coro Diop ñu dégg maam Thiès ñoom ci Tamaroso debe Tamaroso ci waxat ñu dégg maam Moro Tasay moom ca si Balla Coro si Seex Coro Kumba Demba Mbacke ñoom xay Mbacke yéene mbokk Sénégal sant ngeen Diop sant ngeen Mbacke bala sa président Mbacke maaram maam Sawal ci ñaare kañ ko nit ñi ay waay na waxal dañuy comprendre rek dañuy comprendre ma ko ñet ci ko yi ba liggéey ko ak le premier kenn woon waaye sama dem ba nga ko ci diggal mais cooy baayam ba dem na Diop ba dem na Diop mama wa ko Diop mama sagal mama tay ma Diop dem ci Diop ma sam dem tan sama ma ngoy ma dem ma ngoy ci nek te na sa xel la won ak daaw ak Fatma ni lay ci ni ci ana ba Diop Ada live kalau